Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous. salaamaaleykum Sénégal salaamaaleykum West Africa salaamaaleykum wóoluwaat dal leen ak jàmm wala dalati leen ak jàmm seen bu baax bi ñuy wax Baolcom yéen ñi abonné gul mu ngi noonu daw leen gaaw ngeen abonné bës cloche de notification bi ngir bañ benn vidéo di leen raw tey nag dañuy ñëw pour waxtaan ak yéen ci benn affaire bu ñu commencé gis ñu am ci benn xalaat boo xamante ne dañ ko bëgg a partager ak yéen xamuñu man na xalaat bi ma ci am dafa wute ak fi gaa yi am comme ni ma leen ko waxee benn complicité boo xam ne mu ngi commencé am benn amitié boo xam ne ñu ngi ko commencé seetlu benn link boo xamante ne ni ci seen musicalu Sénégal ñu ngi ko commencé gis muy ci diggante Wally Ballago Seck ak ki nga xamante ne moom moo di Ama 2 gis nañ Faramareen musique am suñu xam-xam bu gàtt donc mosuñu dégg artiste boo xamante ne ni Faramareen musique signé na leen wala Faramareen musique complicité yi am def ay featuring yu bëree bëri parce que mënuñu ko tuddee featuring rek yem ci mais complicité bi ñu gis ci diggante moom ak Ama 2 jamono ji nekk na complicité boo xamante ne ni man jaaxal na ma je pense que yéen Sénégalais yi jaaxal na leen parce que mosu leen gis Wally Ballago Seck am complicité bu mel noonu ak benn artiste après bu featuring bi nga xam ne moom la def ak artiste bi jàllee mu am benn complicité bi ak moom dina invité ay artistes ci seenam ci ay concert am ci lépp lu muy def ay artistes dina ci bokk mais bii complicité boo xamante ne ni seetlu nañ ko ci diggante ki nga xamante ne moom moo di Ama 2 ak Wally Ballago Seck mosuma ko gis man nag li may xaar mooy récupération la ci la Wally Ballago Seck def ci kaw ki nga xam ne moom moo di Ama 2 donc mu nekk loo xamante ne nii seetlu buñ seetlu la te yaakaar naa ñun ak yéen war nañoo mën a partager loolu fi ñu ko teg mooy gis nañ projet bi nga xam ne Ama 2 mu ngi koy waaj loxo Wally Ballago Seck génn ci te ñu ngi gis Wally Ballago Seck teg ay sound Ama 2 ci otoom di def sanab pour gars yi gën ko partager pour jàppale ko ci communication bi lan la ñuy Wally Seck di annoncé diggante moom ak Ama 2 te Ama 2 nekk na artiste boo xamante ne ni jamono ji teg na tànk Sénégal jamono ji bokk na ci ëpp ay featuring ci at yi ñu génn bokk na ci nga xam ne ni artiste loo xamante ni révélation lañ yoo xamante ne ni groupe Sénégal yëpp ñu ngi leen di bàyyi xel mais lan la Wally toog ci suuf digganteem ak Ama 2 ndax Ama 2 dafa dana nekk ki nga xamante ne nii moom la Wally Ballago Seck di njëkk a signé biir Faramareen musique di joow ak moom génneel ko ay projet am déet Wally Ballago Seck lan lañ mën a xaar loo xamante ne ni mën na koo jàppale ki nga xamante ni moom moo di Ama 2 Wally Ballago lan moo nekk derrière complicité bii lan moo nekk derrière amitié bii nga xam ne moom ngeen am lan moo nekk ci jegante bi nga jegante ak ki nga xam ne moom moo di Ama 2 parce que nag Ama 2 nekk na koo xamante ne bu nekkee ci ay loxo yu wóor mën na apporter musique sénégalaise lu bëri comme ni ko Asa Best defee donc dama jàpp ne Ama 2 ak Asa Best donc bu ñuy wax jamono ji la nouvelle génération bi nga xam ne ñoom ñu ngi génn ñu apport Sénégal disque d'or wala disque platine ci seen musique bi ñuy def mën na nekk mais ci yan loxo la ñuy nekk ak ñen ñoo leen di gunge ci combat boobu te gis nañu Wally Ballago Seck jamono ji jaxasoo na trop ak ki nga xam ne moom moo di Ama 2 waaye ndax da ngay signé Ama 2 ou pas yéen it am ngeen ci seen ay xalaat ci commentaire yi naka ngeen ko gisee récupération boobu complicité boobu amitié boobu benn featuring bi ñu jot a defagul lan ngeen di xaar ci diggante Ama 2 ak ki nga xam ne moom moo di Wally Ballago Seck doomu Thione Seck bi ndax dañuy préparer album ndax dañuy préparer ay tournée nationale même internationale lan la ki nga xam ne moom moo di Wally Ballago Seck di séntu ci amitié bi ak complicité boobu ak link yi nga xam ne am na ko ak ki nga xam ne moom moo di Ama 2 tey loolu lañ leen indi loolu di leen jox dig daje ba beneen yoon di wax ne gars yi abonné leen gaaw parce que abonné yi moo ñu yokk doole moo tax ñu sawar def ay vidéo li ngeen xalaat da leen ko def ci commentaire yi ñu xool naka lañ ciy liggéey ensemble affaire yi gën a mën a dóob daa ngeen jëf. Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom.